ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخي واغفري لنا بهذا المعبر والتخطفي بنصرة تأتي لنا بصبر. ورضي الله عن شيخ الختم والكتم مولانا أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه، وعن وارث سرهما مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام والمربي كل من اجتمع من المريدين سيدي إبراهيم الذي لا يصاب في الجمال مولاه يهيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ngërmande yàlla bu den di wàcc ci ay sahabaam ridwanullahi alayhim ajmain. ñu ngi tëbboo ci géeju Mawlana Cheikh al Islam wa sahadatul anam di ko ñaanal ngërmande yàlla bu itam bu den di wàcc ci moom ak sëriñam Mawlana Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh al Islam mi nga xam ne képp koo xam ne xam nga ittinaa ci murid yi daje ak sa borom rek ci buntam nga jaar moom moo la dajale góor. Cheikh al Islam mi nga xam ne du deñ mukk di gëlëm di réer ci taari boromam tabaraka wa taala. Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu daan ne ñaan loolu, yow yàlla yàlla nag ma dolli ngërmande ci jëmbi yàlla ji. Cheikh Ibrahima moom ñu ngi ñaan ngërmande yàlla um dañ di wàcc ci moom. gannaaw loolu ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu sang yëpp góor yi ak yu jigéen yi, soppe yi ak xarit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla jox ñu nafaxat yi nga xam ne moom lay wàcc ci bis yu mel nii nga xam ne waxal na boppam ne am na ci seeni fan yi adduna yi bis yoo xam ne yàlla dafa cay def ay nafaxat na ngeen ko gaaru boobu yàlla ci bis bi bokk. mu mel ni sunu waxtaan mu ngi war a dox ci wàllu tariqa as-sufiya wa ala al-axas tariqatu tijaaniya alladi nahnu alayha. ñu ngi waxtaanee ci wàllu tariqa as-sufiya waaye xaasatan nag tariqa tijaan bi nga xam ne ñun ci lañ nekk. tariqa nag yëpp tariqa yu Yonent sallallahu alayhi wa sallam la. amul tariqa Cheikh Ahmad Tidiane wala Cheikh Ahmed Bamba wala Cheikh Abdul Qadir Jilani. tariqa moom tariqa yu Yonent la sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla moo ko jox ndigal mu woote ba pare mu nit mu wax ni kenn ni doon woote ñu wootee ko ad'u ilallahi ala basirati ana wa man ittaba'ani. tariqa suufiya nag suñ ko waxee duhut loo xam ne lu bees la ci diina, ndax ñoom ñëpp ñu ngi tënku ci alquran ak ci sunna te mooy imtizaalul awaamiri wajtinaabil nawaahi, def ndigal yi rek bàyyi tere yi wax demal am na min makrillah ak ñàkk a wóolu njaayam yàlla. loolu mooy tariqa yi nga xam ne mooy tariqa yi ñu nekk. waaye ak da sellal sa yéene ngir yàlla, ndax yàlla moo ñu digal ci alquran comme niñ ko waxee woon sànq ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ragal yàlla na ngeen wut wasila boo xam ne dana leen yeggale ci yàlla. mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi alwasilata. wasail nag yi jëm ci yàlla lu bëri la, waaye bi ci gën a rëy bi ci gën a leer mooy bi nga xam ne dafa ñëw ci yaxu alquran. bu njëkk bi mooy topp yonent sallallahu alayhi wa sallam fi jamii al aqwaali wal af'aali, ci mbooleem waxam yi ak ci jëfam yi nga topp ci yonent bi. kenn ni ko yàlla waxee qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah. yonent ne su ngeen bëggee yàlla bëgg leen topp leen, su ngeen ma toppee rek yàlla dana leen bëgg leen. kon topp yonent bi wasiila la boo xam ne danay yeggale jaam bi itam ci pays boromam, ndax jaam bi waxtu bu amee mbëggeelu yàlla rek xam googu mu am ko ma koy yeggale ci pays xadaratul kursi. te luy dalil ba hadis ba dafa wax ne laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri hattaa uhibbahu fa idaa ahbabtuhu kuntu. jaam bi du deñ di góorgóorlu ci nawaafile yu baax ba ma bëgg ko, te man su ma ko bëggee nekk ko, nekk ay tànkam, nekk ay loxoom, nekk ay noppam,
bu ma ñaanee ma may ko lu ma laaj ma defal ko loolu kon su ko nit ki amee rek am na mbëggeel loolu mooy wasila bu njëkk bi ñaareelu wasila bi mooy di bëri looy tudd yàlla ci suba gi ak ci ngoon bi parce que yàlla ci boppam moo wax wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu fexeel ba bokk ci ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla di ko tudd ci suba gi ak ci ngoon gi waaye nag nañ ca nangu jëmmi yàlla ja kese foofu nag xam nañ ne itam ne kon ki nga xam ne dafa tëkkoo di tudd yàlla guddi ak bëccëg loolu wasila la boo xam ne dana ko yeggale jëtal ci pay yàlla ñetteelu wasila bi nag mooy di gën a mag mooy musaahatu shaykhul kaamil aarif billahi nga ànd ak koo xam ne sëriñ la sëriñ bu mag la muy shaykhul kaamil koo xam ne itam ku yegg la ci yàlla te kooku itam yàqu alquran moo ko nasi yàlla ci bopp moo wax ci alquran ne na ngeen topp ñi nga xam ne dañoo dellu ci man na ngeen topp ñi nga xam ne dañoo dellu ci man wa tabi sabila man anaaba ilayya bàyyi bam ko firi dama ne wa man anaaba ilallahi fi jamii harakatihi wa sakanati wal aarifu billahi alladi ya'lamu ma hunaka koo xam ne dafa dellu ci yàlla ci mboolem jëfam ak ci mboolem waxam kooku mooy aarif billahi bi nga xam ne xam na la nekk foofu lii mooy sunu tarixa yi ñun te liñ ci namm rek mooy fexe ba defar xolob jàmm bi yeggale ko ci xadaratul kursi amul benn caay-caay nekkul ci jag gi doya nekkul ci topp sa bànneex nekkul ci topp itam bànneexu bakkan bi nekkul ci topp saytaane nekkul ci lii yëpp bokkul ci suñu tarixa ku soobu ci lii itam mooy ki nga xam ne soobu na ci yoon wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim loolu nag mooy siraatal mustaqim bi nga xam ne depuis ay seykal ak seykal ñu ngi koy doonante di ko doonante ba ci suñu jamono ji ndax xeet wii muy xeet bu mujj wii fi nekk nii mënuñuy baax lu dul la baaxaloon xeet wu njëkk wa mooy ñi moo leen baaxalaat te xeet wu njëkk wa la leen baaxaloon rek mooy soobu ci siraatal mustaqim muy yoonu yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye muy yoonu mbooleem anbiya yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon siraatal mustaqim bi nga xam ne jaam bu xëy waxtu julli woo julli rek yaa ngi ko cay ñaan ndax waxtu woo jullee da nga wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siraatal mustaqim siraatal mustaqim boobu mooy yoon bi yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkoon waaye mooy yoon bi nga xam ne itam mbooleem anbiya yi ca lañ nekkoon kon mu mel ni suñuy jàngale ci loolu rek ñu ngi jàngale lan mooy wasila nag nit lay doon cheikh lay doon borom xam-xam lay doon muqaddam lay doon waaye mursid lay doon fa huwa alladi yanuubu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi irshadi alxalqi wa da'watihim ila llahi qawlan wa hamalan wa sulukan wa manhajan wasila boobu nit lay doon ab seex it lay doon borom xam-xam lay doon muqaddam lay doon waaye gindikat la nekkul nag lu koo xam ne dafa wuutu yonent sallallahu alayhi wa sallam rek ci gindi mbindeef yi ak woote leen jëm ci yàlla ci ay wax ak ci jëf ak sóob leen ci yoon woo xam ne yoonu wër la cheikh buñ ko waxee mooy docteur bi nga xam ne moom la yàlla jox responsable pour mu mën a faj feebaru xol yi ak feebaru bakkan yi waaye ñoom nag dañoo am ay maratib yoo xam ne dañoo rawante te dañoo wute itam kenn ku nekk kenn sa cër kenn ku nekk itam kenn cër bi nga am ci wiraasa ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nga noonu ngay tolloo moo tax ñoom ñëpp ay xeet lañ am na cheikhu taalim am na cheikhu tarbiya am na cheikhu tarqiya cheikhu taalim nag moom mën na laa jàngal orienté la ba nga mën a wax ak arab yu leer waaye foofu rek la mën a xam ak yow cheikhu tarbiya mën na laa yar itam yar la yar bu mat sëkk ba nga yaru mokk lool waaye ba tey foofu la mën a xem waaye nag cheikhu tarbiya nag mooy sëriñ bi nga xam ne moo mat ndax moom dajale na ñetti maqaama yëpp amaa ànd ak sëriñ nag ànd taalibe ak sëriñ moom ci yàlla rek lay doon laa takunu illa lil hayy faqat ànd ci yàlla rek lay doon
du nekk nag ngir ànd lu dul ci yàlla ndax ànd boobu luy dund lay doon te ànd ci yàlla dafa war a dund kon sëriñ bi waxtu nekk ku fiy jógee kuy deel Cheikh Kamil boobu ñuy wax kem ni nga xam na la ko Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu waxee mu ne huwa alladi yuxriju lil muridi maa huwa ka aminu fi daaqilihi muhaamidihi wa muhaamidihi wa muzaamihi sëriñ boobu mooy ki nga xam ne moo lay génneel li nga dëxëñ ci sa biir xol bi yëpp lay dindi moo xam lu baax la wala luñ sib sa la luñ sant la luñ sib yëpp dafa koy génne dafay mel ni rek nga bëgg ci dara da ngay tolli ba mu set nga door ci boo xam danga ca xam yi ci baax ak yi ci baaxul moo tax sëriñ boobu bu la bëggee yar dafa lay dindi ba nga set wécc mu door laa mën a defar mu mel ni gàncax boo xam ne boo ko bëggee jëmbat da ngay xolli da ca kawam yëpp sëriñ ci waxoon nañ Cheikh Murabbi waaye nag melo yi nga xam ne moom la Cheikhu Kamil boobu di wax nga xam ne Abul Abbas al-Marsi yi waxoon na ne melokaan yi nga xam ne moom la sëriñ bi di yor ñeenti melokaan la day am xam-xam waaye ilmun saxiihun xam-xam bu wér lay doon maanaam ilmu sariya daf koy xam ilmu suufi ba pare xam feebar yi baatin yi xam xaal yi xam manaasil yi xam maqaamaat yi nga xam ne foo ci taxaw rek dara la mën a régler ndax su fekkee sariya bi rek la xam nga ñëw ci biir suufee dana am na ko réer su fekkee mënta faj feebaru baatin yi boo ñëwee ci yenn xaal yi wala ci yenn manaasil yi wala ci yenn maqaamaat yi dana ko réer kon dafa war a xam loolu ñaareel ba dafa war a am muy li ñu tuddee as sawqiya as-sariha sawqiya mooy mos lay doon boo xam ne bu wóor la sawqi taqlid nekkut di ab caq boo xam ne dañ koy solal rek wala mu nekk di ab yére boo xam ne dafay gis ne sëriñ day sol yére bii rek mu sol ko maanaam lii ni muy dund moom loolu sawqiya lay doon ci moom da koy mos waaye bu mu doon rek ab yére boo xam ne da koy solo ko sumbi ñaareel ba dafay xam xitte bu kawe taalibe sax ba amul xitte bu kawe du xat bi fa mu jëm waxumaa ne nag sëriñ boo xam ne nag amul xitte dafay am xitte bu kawe te xitte bu kawe mooy an yataxallaqa qalbuhu billahi taala daiman dafay aj xolam ci yàlla daiman ñeenteel ba dafay xam xaalatul mardiya xaal yi nga xam ne yëpp yu ñu gërëm la fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati dafay xam xaal yi radiyatan mardiyatan te loolu mooy istiqaamatu loolu moom la sëriñ bi war a mel ibnu atayallahi al askandari dafa doon wax ne laa tuzahid man laa yanhaddaka haaluhu wala yaddalaka ala llahi maqaalu bul xànd ak koo xam ne xaalam mënul laa buurloo jëm ci yàlla bul xànd ak koo xam ne itam ay waxam mënul laa tegtal jëm ci yàlla mu ne yii bu ci ànd ak kenn sëriñ li koy dëggal dëgg mooy bu waxee wax ja dafay dëppoog jëfam kon sëriñ li koy dëggal mooy ay waxam te su waxee wax ji dafay dëppoo ak jëfam kooku mooy sëriñ bi nga xam ne soo nekkee ci moom mën na laa wëlbati bu dee përëm la mën naa góorgóorlu ba def la ngay wurus dégg nga Seydi Abdul Wahab As-Sahrani dafa wax ne sëriñ mantu wér feeg juróom yi ñu ci moom al jaaxilu bi diini koo xam ne dafa réeree diinaam kooku sëriñam wéru sëriñ boo xam ne itam foo ko fekk rek mu ngi rotal xormaay julli di kooku du sëriñ boo xam ne foo ko fekk day dugg ci lu ko yoonam nekk du sëriñ buy topp bànnee xam du sëriñ waaye sëriñ bu ñaaw njortu du sëriñ te loolu lim lay tegtal soo bëggee jël benn misaal rek ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ba may wax laysa shaykhuka man shami'at minhu innama shaykhuka man aqassani mu ne sëriñ du ko mooy ci nga déggee dégg ne rek am na xam-xam baax na am na wilaaya mën naa ñaan mu nangu nga ne sama sëriñ la Cheikh Ibrahima nee na loolu du sëriñ de sëriñ mooy ki nga jàppee da ngaa jàppee ci moom waaye déggee ci moom rek kooku du sëriñ waxaat na ni itam laysa shaykhuka man daaka ila al baab innama shaykhuka man rafaa baynaka wa baynahu al hijab sëriñ bi mooy ki lay woo ngay daw di ñëw di sukk di raam di dugg ko génn di sukk ci ronam mu ne kooku du sa sëriñ sëriñ mooy ki nga xam ne dafa lay yëkkati mboolem kiiraay yu doxoon sa diggante ak sa borom nekkut sa sëriñ itam ki nga xam ne ay waxam moo la neex rek nga ne moom la déedéet
sëriñ mooy ki nga xam ne dafa lay buurloo jëm loolu ci yàlla sëriñ mooy ki nga xam ne moo la génne ci kaso bànneex dugal la ci kaso sa borom bi nga xam ne mooy mawla sëriñ mooy ki nga xam ne du deñ mukk di daggi sa seetu xol di ko fomp ba nga mën a janoog tijjali anwaari rabbik leeri say borom sëriñ mooy ki nga xam ne moo lay ñaax ba nga mën a jax ci leeru xadratul kursi ba nga la xaa anta wa rabbuka yaa ngoog sa borom ngoog kooku muy sëriñ bu mel nii mu wax moom la Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu anhu doon wax mu ne sëriñ bu mel nii mu ne talabuhu waajibun ku mel nii de moom booy wuti sëriñ sàkk ko dafa war mu mel nii kuy dox ci àll ba mar te wóor na ko ne léegi wuti ndox rek moo ko mën a sowe bu ko xamul xalaku kooku dafa war a wuti ndox laasim la ci moom kon ku toll fii ba àgg ci yenn maqaama yi wuti sëriñ moo la war moo tax yonent Yàlla Ibrahima ba mu waxee ba mu gisee weer wa ne moom la jant ba génn gën a leer biddiw ba ne moom la jant ba génn gën a leer mu ne moom la weer wa génn gën a leer mu ne moom la ba weer wa na faax mu ne yàlla jébbalu naa ci yow boo ñëwul rek man ma xaral moo tax bàyyi ne nit su demee ba tarbiya ba xam ne dara lu yàlla am foofu la aajo mu am sëriñ nag su ko def rek dana xaral Cheikh Tidiane ne ku mel nii booy sàkk sëriñ moom nga war a sàkk sëriñ bu mel nii ñu wax nga am ku mel nii mooy misaalam la yonent Yàlla Isa doon wax lan yulija malakuutu samaa man lam yulid marratayn yonent Yàlla Isa nee na kenn du tabbi ci fi ñuy wax malakuutu samaa koo xam ne juddoo ñaari yoon am na beneen riwaaya bu ne kenn du xàgg ci xadaratul kursi lu dul da ngaa juddu ñaari yoon yooyu nag dañ koy misaal rek mu ngi mel ni ganaar maanaam juddu ñaari yoon yooyu benn bi mooy juddu ci aalamul mulk mooy saayiru aalam bii nga am way jur boo xam ne mooy way juru deret mu jur la mooy juddu gu njëkk bi ñaareelu juddu gi mooy nga juddu ci aalamul malakoot mooy baatinul kawn mu mel ni ganaar dafay nen boofu ko ab diir mu toj ci mu dell doonaat beneen juddu ak ñaareel gi loolu nag mooy juddu ñaareel gi nga xam ne moom la yónni ci Yàlla Isaa waxoon ne ku juddu ñaari yoon du xàgg ci malakuutu sabaa mooy li nga xam ne moom la ko comme ni ko alquran waxee wa kadhalika nuri Ibrahima malakuutu samaawaati wal ard wa liyakuna minal muuqiniin sëriñ bu mel nii ñun ñii ñëpp kenn ku nekk ci ñun xam na Mawlana Cheikh al Islam ak sëriñam xam na itam lan mooy taalibe ndax exemple yu leer lañ ci am yoo xam ne kenn du ko sikki sàkk ci ñun képp koo xam ne xam na Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass mbooleem ku mën a doon nag xamatan ñëpp a ci yem na xam na ne Baye moom cheikhu murabbi la cheikhu kaamil xaasatan nag ñi nga xam ne nag dañ koo topp sukk ci buntam ba mu yeggal leen ci pays bi nga xam ne moom la wax ne man du ma noppalu du ma am jàmm loolu dama buub xeetu yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yóbbu leen ci xadaratul barri rahimi ilahina kenn ku ne ñu xam nañ ci loolu ndax ku xam Cheikh Ibrahima la nga xam ne foofu cheikhun bi jamiil maratib Seydi Aliou Cissé ba mu koy tarjumaan ca Kaasiful Albaas mu ne cheikhun bi jamiil maratib wa lisaani waxti wa nuuru samaani wala cheikhun bi jamiil maratib wa lisaani waxti wa nuuru samaani mahallu nasrullahi fi xalqi ba mu jeex nee na Cheikh Ibrahima daal sëriñ la ci mbooleem maratib yi te pour nga xam loolu Cheikh Ibrahima sëriñ la ci mbooleem martaba yi boo ñëwee ci daara ji fekk ko muy jàngale bu tafsir jotee mu ngay tafsir bu jàngale hadis jotee mu ngay jàngale hadis soo fa bàyyi ko fekk ko mu ngay joxe wirde bu joxee wirde ba pare mu ngay joxe tarbiya nit ñi di yegg mu leen di wàcc di leen doxal sayu kon foofu cheikhu bi jamiil maratib cheikhu taalim la cheikhu tarbiya la waaye cheikhu tarqiya la moom daal Cheikh Ibrahima fa fi lxaqiqati fihi bahrun zairun wa fi sarihati fihi bahrun zari soo ñëwee ci géeju xaqiqa da nga fekk ne géej la goo xam ne dafay duus rek di dem la ko waykat ba waxoon ne bahrul miyaa kafa minhu sharaabun wa min bahril xaqiqa laa yakfi siwal qarab géeju ndox daal naan rek moo ma ci doy waaye géeju xaqiqa dara doyul ma ci lu dul ma ñëw soobu ci mu ne boo ñëwee ci xaqiqa fekk muy géej guy duusu waaye boo demee ci sariya fekk mu nekk beneen géej mooy marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun laa yabghiyaan Cheikh Ibrahima mi nga xam ne laa yasaal ngoon Cheikh Ibrahima mi nga xam ne
لا زالت أوقات منه دائما محمورا بالشكر والقرآن وقت يب فودم فكو منتي دي تود يالا منتي دي دوندي القرآن ak sunna motax waaji bam ñëwé fekk baye mu ngay tarbiya mu ngay tarqiya di doxal gaay sayru manasi yi maqama yi yépp mu koy fasale di ko leral mu xol ko bam yàgg mu sëñ bi man yéemu naa ci yow sëñ bi man jaaxal nga ma maanaam dama lënt ci yow alayya labas haqqan ay talbis الشيخ تربية أم الشيخ تربية أم الشيخ تدريس أنت الذي بكلا وصفيك أنت الذي بكلا وصفيك متضيف لله درك يا إبليس باي من دنت nga man xawma ban mbubb mom nga sol man xawma cheikh tarbiya nga xawma cheikh tarqiya nga xawma cheikh tarbiya nga bam yag mu ne ko way sax yow mbubb yep melokaane yep dang ko rango motax mu ne bay lil muridil wasulu minhul wasulu lil muridin nawalu min ful nawal ñu bëgg yegg bo déggé fekk ko ñi ngay yegg ñi nga xamne may rek lañ bëgg so yeggé mu may la nax wax na Oustaz Barham Diop nek na baye ñew na ci mom mu koy may di ko may ba ki indi won hadiye ji bam génné dafa dab waaji na ko sëñ bi ko dimbalé mu ne ko juumut ma ko jox noonu kon Mawlana Cheikh al-Islam Hadj Ibrahima Niass fa huwa cheikhun bi jami'il maratib naka noonu nako waaji waxon motax gor go bam ba ko baye tarbiya ba mat ñaari at mu dellu gànnaar toog lu yàgg gisul bàyyi mu ne hajjaban doona koosi kayfa julusi wa fuadi wa ma tuhibbu bi koosi man dëkk bu dul koosi mënu mu faa toog parce que sama xol bi këm bëgg mu nga koosi waaye bam namoo bàyyi dafa toog ba mu yàgg mu ne laytani asmal aydana wa ata wa ala babi li duxuli istihaamu wa isan habibu yansi huwaynan تحققت الأئمة الأحلام وهناك عبيد هو يصلي وسط المأمون وهو إمام يا تلك صلاة فهي صلاة ولذاك الزلام فهي زلام من واي نمنا دëkk boobu nga xam ne may dégg nodd goo nga xam ne suñ ko noddee nga gis nit ñi di rëg-rëgloo ci buntu jàkka ji pour tàbbi ci biir mu ne namm naa dëkk boobu nga xam ne buñ noddoo ba teg ba nit ñi rëg-rëgloo bay dugg nga gis jàmba mu ngay dox boppam bàyyi ne wasal habdu fanin ليس فيه بقية وما هو إلى المصطفى للمناقل وما هو إلا أحمد ومحمد وما هو إلا ما وراء الأقائل bon jàmm boobu moom lay wax mu ne buñ noddoo ba nit ñi dugg nga gis jàmm bi dox ndànk mu ne ay kàngam ñoo ko wër ñoo xam ne kenn ku nekk mën na tërifa yàlla ci kaw jamono mu ne bu ñëwee dugg ca jàkkay ja julli taxaw ca digg maa moom nga jiital Seyda Aline Cissé waaye moom moo jiital sax ndekete yow moom mooy imam ba mooy kunta anta imamun fa salli salatul fajr fi awalil waxti mu ne yéemal julli googu jokku la yéemal julli googu mooy julli yéemal sëlmal googu mooy sëlmal radiyallahu anhu sëriñ boobu ñu waxoon sànq ne sikk sàkkuñ ko kenn ci moom ne Cheikh Ibrahima cheikhul bi jami'al maratib ndax moom itam waarisul haqiqi li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaris la dëgg-dëgg maanaam waaris la dëgg-dëgg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam وهو كامل الحصر بلا نشان مودون كامل الحصر جامونوم ci ludul ben ñodo وهو سيد القوم موي سانغ غاي سيد القوم خادمهم motax mo mujjé ñew ta aqara bahd rusli وهو مقدم dina yonent mo mujjé ñew ta mo mo jitu gaay lutax mo mo jitu ndax ñom ñep mo leen yabal ñi ñew ñu ne ta aqara bahd rusli waye وهو مقدم Cheikh Ibrahima mom nga xam ne li ñu wax sànq ne cheikhu kaamil la cheikhu tarbiya la cheikhu tarqiya la mooy sayyidul xawmi nga xam ne li muy isaara rek mooy benn ay alquran yàlla ba muy wax fafiru ilallahi inni lakum minhu nadirun mubin borom xam-xam yi nag firi nañ ko nu bëri naka la ñuy dawee jëm ci yàlla ndax yàlla dafa am fu mu nekkut yàlla mi nga xam ne boo koy wër boo sëggee doo ko gis moo la sëgguloo boo fuddoo doo ko seen ndax moo la fuddloo kooku foo koy wër fooy dem sa borom xam-xam yi ne mooy firaaru min ash-shaytaani ila Allah daw saytaane jëm ci yàlla ñii ne déedéet mooy firaaru min an-nafsi ila rabbi daw sa bakkan bi jëm ci yàlla ñii ne déedéet firaaru min an-nafsiyati ila taati mooy nga daw ci mooy yàlla jëm ci topp ko ñii ne firaaru min al-jahli ila al-hilmi nga daw réer jëm ci xam-xam ñii ne firaaru min suxtillahi ila ridwaan yi daw nga ñem yàlla jëm ci loolu ñoom ñëpp borom xam-xam yëpp firi nañ ko nii waaye bàyyi ba mu koy firi dane gaa yëpp wax nañ dëgg waaye dëgg-dëgg boobu mooy daw jëm ci kaamilul xasiri mooy jëmm ji nga xam ne moo représenté yàlla ci kaw suuf
nga xam ne yàlla bu bëggee xool be ku mu bëgg a xool rek ci kooku lay nekk kooku mooy ki nga xam ne moom la Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu doon wax ci biir Jawahirul Mahani ne bi markazil fahumi wal mahani moo présenté yàlla ci lépp fépp fu yàlla nga nekk rek nekk na fa di xalifa ga yàlla du fi jóg ni yàlla gaan fi mu bi nun fi kon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu gis nga moom ni ko firee mu ne moo tax jàmm bi waxtu soxloo yàlla wala ba kaamilul asri xam nga kaamilul asri mooy ki gën a mat ci jamono kooku ku ko réeree ku nekk rek boo fekkoon ci yonentu jamono doo ko wétti moo tax sufiyanke yëpp d'accord nañ ne ku weddi kaamilul asri dañ lay tënkee ne yow da ngaa bokk ci ñuy weddi yonent ndax soo fekkee woon yonent ndax jëmmi yonent ci kooku la présenté wu Cheikh Ibrahima wax ne fa law sawaruni fi lhaqiqati lam yoraw si waa sax si mahbubi bii ne tamato boo ma foto woon foto bi bu génnee doo ma gis man ñu ne ko kan ngay gis mu ne jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax mën naa ko wut mën naa ko présenté kooku mooy Cheikhul Kamil bi léegi nag Cheikhul Kamil bi soo ko amee ana ban taalibe moo mën a gis kii ak ban hitte la taalibe mën a am ba jëriñu ci danaa la jox exemple jox naa la exemple ci Cheikhul Kamil Cheikh Ibrahima Niass jarul bi sëy dañuy jël rek kenn ci taalibe Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu muy Seydi Aliou Cissé sooy joxe dalil ci taalibe bu dëgg Seydi Aliou Cissé doy na ci nga xam ne ku amoon mbëggeel la ci Mawlana Cheikh al Islam ku dëggoon la ku amoon teggin la ku doon liggéeyal bàyyi la ba bàyyi la fi Seydi Aliou Cissé ñaaxal taalibe yi ñi may liggéeyal ku ma liggéeyul bis biñ demee ba lépp jeex ba lépp ba yàlla dajale at lépp ku ma liggéeylu toon da nga perte parce que danañ fekk ne dina lépp nekk sama loxo la nekk afaada min ilayhi haqqan wa innahu afaada lil xayri min al fuyudil kibaar bàyyi nee ne man ci buntu yonentu laa jaare yonentu daf ma duyal ba ma feesal tap ba keneen ñëwee ñaan mu ne ko mun naa laa may waaye ci ñaan ak jaam bii ci may Cheikh Ibrahima ci laa lay maye moo tax radiyallahu anhu sooy joxe exemple taalibe bu mel nii ngay jël Seydi Aliou Cissé mi nga xam ne bu gisaan ku xam ne ni wóoru na ko ca rafet njort ne kii lu mu ñaan yàlla mu nangu li lay sant mooy ñaanal ma sama mbëggeel ci Mawlana Cheikh al-Islam mu doole moom loolu rek la doon ñaan kon booy joxe exemple da ngay jël ku mel ni Seydi Aliou Cissé bis dafa génn di siyaare ji Mawlana Cheikh al-Islam dugal loxoom ci poosam génne xaalis mu ngi ànd ak kenn ci taalibe yi kooku itam dugal loxo ci poosam génne mu yegg ci Cheikh Ibrahima sukk nuyoo ko xam ngeen bàyyi dafa raglu woon ba nga xam ne daan na wax ne su nit di ñëw ci man balaa ngay ñëw ma rékki saxaar waaye ak sama jëmm ji ni ma mel nit ñi nekk jàkkaarloo man xool ma doo dem Oustaz Barham Diop nee na toog nañ benn bis benn waaye di ñëw rek fekk bàyyi génne ci nit ki mbedd bi mu ne tël rek yem ci kaw bàyyi rek mu tur di daw ñu ngi ko jàppee ci sàmm bàyyi rek bu ngeen ko jàpp tur day daw ba dee mbooleem nit ko yàlla bindoon ñeme ma jàkkaarloo man face à face te rékkiwu ma saxaar ba ngay ñëw ci man parce que boo ma gisee jëmmi yonent direct ngay gis te jëmmi yonent kenn du ko gis di fi des mu ne Seydi Aliou Cissé mu ne ma dem di ko ziyaare ji génne xaalis bi ma génnee xaalis bi di jox bàyyi taaliba bi ma ànd ak moom mi génne xaalis di ma jox mu ne ma faddu mu jël xaalis bi teg sama kaw ma jox xaalis bi wadd mu ne ma sëñ bi xaalis bi lan ma ne ko xanaa dangaa dof xal anta majnuun ndax ci kanam Mawlana Cheikh al-Islam nit ñi mën a fay jël rëddi xanaa dangaa dof mu ne man nii laa ko def taaliba bu mel nii Seydi Aliou Cissé bu xamee Cheikh Ibrahima Niass jëriñ ku melut nii nag da ngay am bàyyi waaye doo jëriñ dégg kon booy joxe misaal ci taalibe bu dëgg foo nga wut ku mel ni Seydi Aliou Cissé taalibe la woon bu dëgg bu sell la doon jëm ci bàyyi la bu doon liggéeyal bàyyi mbëggeel ak bàyyi te loolu nag dundu tumaranke lu tax nag lam bëggoon ci bàyyi am na ko ci zaahir ak ci baatin te mu ngi ko xamee bi barakati sohbatihi wa mahabbatihi li cheikh ci barkeeb ànd gi ànd ak Mawlana Cheikh al-Islam ak bëgg gi ko bëgg ci la ko amee léegi nag taalibe bu melee nii am sëriñ boo xam ne Cheikhul Kamil la ñoom ñaar ñi ànd taalibe bu dëgg ak sëriñ bu mag buñ àndee lan la war a jur résultat la war a am ana lan mooy résultat yi lan mooy meññetam meññit ma mooy lim bëggoon lépp daf koy far am te lim bëggoon moom la sufiyanke yi ne wax ne mooy fatu dañ ko tuddee fatu dañ ko tuddee wusuul dañ ko tuddee fanaaw dañ ko tuddee sax dañ ko tuddee max dañ ko tuddee dar dañ ko tuddee raful hijab an kamali nasri illa hadrati ilahiya nasran iyaniyan tahqiqan yaqinan la hazihi maana tusiru illa shay'in wahid yëpp leen rek lay junj fatu
wala fanaaw wala sàq wala max wala def wala hijaab yëpp dëñ ba nga mën a janoog jimmi yàlla ji di ko xool boo xam ne xool ak janoo la xool boo xam ne xool ak yaqin la yooyu yëpp benn rek lay junj ñoom lenn rek lay junj li muy junj mooy taxqiqul murid ne annal xaq jalla wa ala maa hajabahu anil murid taalibe bi dem ba mu wóor ko le dëgg nekk man yàlla yéeruwut ma ci dara ba bindoon na kenn ci taalibe mi leetar bi mu ñëwee ne ko damaa bëgg nga tarbiya man ni ñuy tarbiya ñooñu soobu jëm ci yàlla ma dem ba li ma indi duma ci gis dara li nekkoon ci man yëpp nga dindi ko hatta la tara fil haqq bil haqq minal haqq ilal haqq anil haqq ma dem ba duma gis lu yàlla ca yàllaam nga ñeel yàllaam nga loolu laa bëgg nga tarbiya ma bàyyi na ko dippi nga ànd ak man ba léegi man lay tarbiya walakin tarbiyati bil himmati wal haal sama tarbiya ci xitt la ak ci xaal ne ko na nga nekk di settantal li ma la isaara soo ko defee man bàyyi du ma wax ci xam-xamu baatin du ma wax kenn samay mbóot waaye li ma la wax nii soo ko defee da nga fekk ne ci gidi mursid man maa ki lay gindi Mawlana Cheikh al Islam am na sax benn lettre boo xam ne bàyyi dafa toog ba mu yàgg rek waa ji laaj ko mu ne huwa Allahu ahad wa amma ana fa laysa hindi illa allahi taala huwa al awwal huwa al aaxir wa zaahir wal baatin wa amma taraakubul hujmi fa haddamu fahmul idaaratu hujmi laysa bil mawjudi aslan fa kayfa yaxtajibu al haqq bi shay'in wa huwa fawqa kulli shay'in wa yuhaalu baynahu wa baynaka shay'un wa huwa min kulli shay'in falam yabqa illa allah la shay'un xayruhu fama sama mawsul wala sama layin mu ne man bàyyi de dara new ci man ne lu dul yàlla mooy awalu mooy aaxiru mooy jëmmi njëkk mooy jëmmi mujj mooy jëmmi feeñ mooy jëmmi mu ne amaa kiiraay yu bëri yi dox seen diggante yàlla ba yéen man leen koo gis mu ne ñàkk a xam lan mooy kiiraay rek la waaye yàlla mi nga xam ne moo ëpp lépp dara ëppul ko naka lay dara di dox sa diggante moom ba doo ko gis yàlla mi nga xam ne moo la gën a jege sa bopp gën laa jege lépp nan lay dara di doxee sa diggante moom ba mën a koo gis mu ne falam yabqa illa la shay'un xayruhu fama sama mawsul wala sama ba'id dara desul fi lu yàlla lu ñuy jokk wala luy dagg amul fi waxoon na ne ba mu waxee lu pare def ne wax na annal kawnu kulluha in ta'ammalta wahman faqat bàyyi ne kawnu bi lépp boo ko settantalee da ngay xam ne lu ñuy gam-gam le rek waaye amut ndax dafa mel ni ab takkandeer rek la wala shay'an illa allah nit ki nag su demee ba yegg foo xam ne yëg na ne dara am lu yàlla moom luy yëngatu wala luy dal ko defee mu ne dana dajee ak taaru yàlla ji muy xadar boobu nga xam ne mu la ñuy tuddee jamaa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba mu koy misaal dafa ne jaam bi digganteem ak yàlla li ci dox maanaam digganteem ak xadratul qudsi li ci dox ci ay kiiraay 16500 kiiraay la doon maanaam 16000 yaakaar naa loolu la 1650 wala waaw loolu la def juróom benn fukki junne ak juróomi junne ci kiiraay dox na ci diggante jaam bi ak yàlla bàyyi mu ne nag jaam bi du deñ di góorgóorlu ba yàlla dindil ko kiiraay yooyu yëpp bu ko yàlla dindilee kiiraay Cheikh Tidiane nee na bu kiiraay yooyu yëpp dañee moom la ñuy tuddee fatu mu ne ndax li annahu fataha yàlla dindil ko ci mbooleem jafe-jafe yi ndax nit bu amul fatu ci stress lay dëkk lu mu amagul naa nu may def ba am du tal nelaw loolu kiiraay la dafa mel ni jaam bi waxtu yu amagul fatu soo ko dafa mel ni kuñ jàpp tëj ko ci néeg boobu nag dañ koo kaste amul falanteer ñu ngi ko terrasse ba mu daj te dañ koo waraalee ak yeneen néeg yoo xam ne ñu ngi ko wër jaam bi nekk ci biir foofu jaam bi amagul fatu Cheikh Tidiane nee na noonu la mel mu ne nag néeg yooyu yëpp wër ko lamp nekkul fa sonde na tara lëndëm tërës la nekk kiiraay googu mu nekk loolu yëpp lëndëm la yoo xam ne boo amagul fatu yooyu day ci su demee nag ba góorgóorlu di dox taxalli ñëw ci moom wala taxalli tajalli bu yooyu yëpp ñëwee rek kiiraay yooyu dafay mag maanaam dafa mel ni dafa nekk ci néew bi ba mu yàgg di góorgóorlu di wut fu mu jaar ba mu yàgg rek benn ngelaw lu am doole ñëw dóor néew bi benn yoon rek xëdd bi départ jëm ca kaw mu bay xëdd bee départ rek tolloog jant bi di feeñ jant boobu di feeñ nag lay dal ci kawam ceneel yooyu di dal Cheikh Tidiane ne loolu la ñuy tuddee fatu loolu la ñuy tuddee itam anwaaru mooy leer yi nga xam ne mu ngi commencé bàfeeku jëm ci moom loolu la ñuy misaale mooy fatu boobaa nag anwaaru yi
waaridaat yeeg asraar yeeg maarifatu illaahi yëpp doon di ñëw ci moom jaam bi nag su fekkee yàlla dafa bëgg ab jaamam bëgg ko bokk mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee mustafiina minal axyaari su ko ci yàlla bëggee boole da koy defal lii ci xéewalam ak ci mooy day yëkkati mboole bi jaabi boobaa falaa yora yàlla jaam boobu dootu gis dara ndax dara dootu ko yéew fi egsiwut fii nag nee ne mënu dégg maanaa aaya bi alquran di wax ne yamhullaahu maa yashaa wa yuthbit wa indahu ummul kitaab mais fii jaam bi agsiwut fii mën na koo jàng rek waaye du dégg maanaa bi wala itam fii agsiwut fii mënoo dégg maanaa falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wala fii jaam bi egsiwut fii ba tey mëntu dégg maanaa wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqan jaam bi bu yegsee fii ci lay door a dégg lan mooy maanaa aaya boobu waaye ci lay door a xam lan mooy maanaa hadis bi yonent bi wax ne fa idaa ahbabtuhu qultuhu maqaama boobu nag bàyyi nee ne mooy maqaama gi gën a suufee ci ñun nit ki dem ba kiraayam dëñ mu xam aaya yi lan mooy maanaam xam nga ne loolu maqaama bu kawe la waaye nihaayatul aqtaab bidaayatul asxaab yi la waxoon ubbi buñ góorgóorlu ba yegg ci yàlla fañ yem man fa sama taalibe yi dem mu ne te yow boo ñëwee ci man danaa jaar ak yow ci géej ci mandin yoo xam ne waxuma waaye xutba yee sax gàttandu nañ ci maanaam ñoom xam dañoo toog ba yàgg ñu ne loolu mëntu ne rek ñoom jéemuñu parce que ki jéem mënut sax moom dafa gàtt ni waaye ñii moom dañoo jéemu fa jaw bii fa yaafin fil maarifi lam tura wa qad qasara al aqtaab an darki sawiya radiyallahu anhu Cheikh Tidiane nag radiyallahu anhu nee ne lii moom ma tax indi tariqa bi moo tax tariqa Tidiane dañ ko jàpp ngir ñaar dañ ko jàpp ngir barkeel jéggal la jéggal say baye jéggal say goro jéggal sa nangam naam lu baax dañ ko jàpp itam ngir yegg ci yàlla tabaaree ne loolu nag moo ko tax a jóg tëgg moo tax Seydi Laxsan ak Seydi dafa toog ci zaawiyam ba mu yàgg benn waay ñëw na ko damaa bëgg nga jox ma tariqa Tijaan mu jox ko sarta yi ba mu yeggee ci sartaab dangay bàyyi siyaare beneen wali yu bu dul Tijaan moo xam buy dund buy dee waa ñu ne ko loolu taxawal foofu laay man mënumaa dem ndax dafa am wali yàlla bu ñuy wax Abdullahi bun Salaam Abdou Salaam bun Massi nga xam ne Cheikh Tidiane sax wax na ne amarani sallallahu alayhi wa sallam an arfa'al isna ala rijlayni saara mawlaaya Abdou Salaam bun Massi dafa am ñaari taalibi Cheikh Tidiane yoo xam ne dañoo dem ziyaare ji ku mu ñëw yónent na ko ñaar ñii dañoo ziyaare ñoon wala waliwu diw sàngam nangul seen ndigal dëkk ci tariqa bi génn leen ci tariqa bi waa ji bañ ko waxee mu ne loolu mu ne ko loolu ma mënuma ko bàyyi ziyaare benn waliw loolu mënuma ko comme muqaddam bi yarkat la xam na lu xew bu taalibi bi ñëwee rek xam na ban xaal la mu ne ko loolu boo ko mën duñ la jox tariqa bi de mu ne ko loolu mënuma ko mu ne ko waa dellu sa néeg ba suba nga ñëw waa ji dellu néegam ca suba ga mu ñëw ne ko jox ma tariqa bi ak loo mënta doon ci sart nag ba ci ñàkkaa ziyaare mbooleem wali yi sax ba na d'accord naa jox ma kii démb ci guddi de damaa gis ci gént ci nelaw gént boo xam ne lu ko gën a yéem mu ne ko kon nag xibaar ñu sa gént gi balaa ma lay jox tariqa mu ne ko damaa gént ma nekk ci benn mbooloo moo xam ne sëriñ ci mag ci ba fa nekk mu ne ko xàmmi naa ci Seydi Ahmed Tidiane xàmmi naa ci Seydi Abdou Salaam bun Massi xàmmi naa ci Abou Hassan Sazeli waaye xàmmi naa ci ñeneen ñu bëri mu ne ma taxaw ci seen biir mu ne ci biir rek ma gestu Abdou Salaam bun Massi xool ko ne ko yow danaa ñëw sa rawdu pour ziyaare si la mu ne Abdou Salaam bun Massi ne ko boo ko def mu ne wax ak man wax boo xam ne dafa ma junj Seydi Ahmed Tidiane ne ma naka ngay bàyyee kii tëbbe di ñëw ci man mi nga xam ne damay tëb maanaam bàyyi kii maye ñëw ci man mi nga xam ne damay ñaan demal ci koo nga jàpp mu ne ba mu xëyee boo waaj ne ko lii laa gént kat moo tax ma xëy ngir ñëw jël si tariqa Tijaan te ba may dee dootuma gestu benn xadara boobu radiyallahu kon tariqa bi loolu moo ko tax a jóg loolu tax nit ki maqaama bii ñu waxoon sànq ne mooy maqaama bi gën a néew ci fatu ci sunu tariqa bi mooy tariqa Tijaaniya maqaama gii nag ak lu mu foor te mooy fatu bàyyi nee na duut maxarifa de fatu bunta maxarifa la maxarifatu itam amul benn buntu bu dul fatu dajeeg yàlla itam amul benn buntu bu dul fatu rek mooy buntu bi lay mën a yóbbu ci yàlla loolu tax faw nga am cheikh boo xam ne cheikhul kaamil aarifil waadil yaxruju min bahril xamaa moo lay génne ci géej googu nga nekkoon génne la mbooleem taybiyaat yi nga xam ne moo la nekkoon maanaam yow fatu am nga xaal nga jeex nga takk ci biir yàlla bi faar nga faw nga am cheikhul kaamil mu génne la ci faar gi nga faaroon ci jëmmi yàlla ji faddu gi nga faddu woon ci biir jëmmi yàlla ji
mu génne la ko Cheikh Ibrahima nee ne lii de mooy maqaama gi nga xam ne mooy nihayatul fudul kuy yëpp fii lañ ñam waaye nag wahiya bidayatu atbaa'i mooy première ndëgg ci samay toppe la waaye nag mooy fii góor yàlla yi di am Cheikh kaamil boobu ñu waxoon mooy aarifu billahi soo ko xoolee ci biir nit ñi Cheikh al Islam radiyallahu anhu dafa wax ne sufiyanke yi dañuy wax ne aarif billahi mooy koo xam ne fanaa woom wér na baqaa woom wér na te mu ne fanaa woom mooy koo xam ne faani yaf naa wujudu ma si wallah mooy koo xam ne dafa jeexal amal lu dul yàlla wa yaral xaq xëy na xalq maanaam wa yaral xalq xëy na xaq mu ne bañ gis ne nekk jëmmi mi léefi yëpp jëmmi ngàlla la mu ne fal aarif yajma'u baynal jam'u wal farqu wal fanaa'u yajma'u shay'u nit ki nag su demee ba yegg fii dafa am lu ko desee loo xam ne Tijaani Baay nee na booy wut sëriñ nga dem ci sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat la waxuma sëriñ bu la bëgg a jëriñu sëriñ boo xam ne dafa la bëgg a jëriñ dana bëri yow ba nga jeex ci yàlla ndax nee na fii jeexagoo ci yàlla dañagoo ci bokkaale mu ne bu jeexee ci yàlla bu bëri yow ba nga jeex ci yonent bi soo jeexu ci yonent bi bu subaa nga gis beneen tëjjil yaatam boo xam ne doo ko xàmmi tax boo ko xàmmiwul danga ko muslu toll ni yonent yàlla Muhammad lépp du war gis ko yow nga gis ko naan yàlla na yàlla musal ci dëmm bi te fekk moom la ndax dafa gën mbubb yu muy sol mu ne boo jeexu ci moom danga ko amaat su paree daana bëri yow ba nga jeex ci Seydi Ahmed Tidiane jeex nga ci yàlla benn yoon jeex nga ci yonent muy melo yàlla benn jeex nga ci Cheikh Tidiane mooy ñaareelu melo yi lii boo amee sëriñ boo xam ne dafa la bëgg a jëriñ te bëggu laa jëriñoo foofu lay yem moo tax mu ne chayru huwa taraqi fi lmaarif laa yasaalu al aarifu billahi fi kulli nafasin yasdaadu ilman wa sawqan wa xaalan wa mahabatan wa fanaan wa tansan wa sawqan ila al abadi abad bàyyi ne ne taraqi mooy nga yéeg di xam xam nga yàlla segantu bu nekk dafay def tëjëli bu mu def mooy dàq ba mu defoon démb moo tax gis gi nga gis yàlla tey gën koy gis suba koy dàq gën koy gis gannaaw suba koy dàq gën koy gisaat te loolu segantu bu nekk dafay def moo tax aarif bi amatul noppalu mooy sayeru moo tax da ngay bàyyi mu ne du mooy aarif mooy koo xam ne du leen nooy bu mu nooy rek mu ngi cee dooleeku ci xam-xam ci sawku ak ci xaal ak ci mahaba ak ci fanaawu ak di maar gis nga nit dafa war di mar Cheikh Tidiane bi muy lim fukki jukko yoo xam ne taalibe murid saare war na ko am bokkoon na ci war ngaa yooyu jukko yooyu ci xaj la nekk mu ne xaj foofu fekk mu ngi mucc laam la ñu ne wane dafa mar xaj du fekk ci kóllóore xaj du nelaw guddi waaye taal bu mu bëgg a war naa yor jukko yi bàyyi nag nee na moom dafa war di sayru ba abadil abad ndax sayru fi daahi laa tantahi dox ci yàlla dox jëm ci yàlla moom boo yeggee rek pare waaye dox ci biir yàlla xam maqaamaat yi xam xadaraat yi xam manaasib yi wàccuwaay yëpp nga xam ko fulati yëpp nga xam ko loolu moom dafa laaj ngay dox moo tax mu ne kon taraqi di yéeg mooy li ngay sàkk daa iman ba abadan nga mën koo def pour nga mën a lan nga mën a taxawee li ñuy tuddee waajibaatu ilaahiya maanaam xuquuqul waajibaatu ilaahiya bi kamaaliha lépp nga mën koo mat parce que boo matul loolu li la war ci yàlla xam lépp mënoo ko matal waaye da nga ko war a matal lépp ci yàlla nga def ko nag ngay jaamu yàlla nag def ko muy hamdan wa shukran Cheikh Tidiane waxoon na ne suñu tariqa bii boo ko xasee jàpp rek pare nga mu ne waaye nag dafa tariqa bi dafa am lu mu làmboo mooy tariqatul hamdi wa zikri mu ne loolu sax la tariqa bi tudd ndax yonent yàlla Muhammad bi mu àgg ci yàlla ba yàlla na ko jéggal naa la sa bàkkaar way njëkk a way mujj bañ ko waxee ba ko ndaay sa waxee yow lu la yàlla jéggal lépp ngay julli ba say tànk néew afalaa kon hamdan shukran la ko wax Tidiane loolu mooy sama tariqatu shukri loolu la moo tax jaam bi bu yeggee foofu dafa war di mar dafa war di tiif pour mu mën a jëriñ ndax saa bu yeggee ci foofu jëy jaamu yàlla te jaamu yàlla nga du ci bëgg yàlla fay ko ci benn yoon dafay jaamu yàlla te du ragal benn safara dafay jaamu yàlla te du ci xemem aljana day jaamu yàlla te du ci ragal benn safara Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ci loolu ne lii sax wala Cheikh Rabi ne lii sax mooy maqaamaam wa'budu rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin borom xam-xam yëpp dañuy wax ne jaamul sa borom ba dee ñëwal la waaye mu ne waaye du noonu de da ngay jaamu yàlla ba xam yaqiin ne yow aarifu billahi nga te bu ne boo fa yeggee rek yow yaa ngi ci biir aljana mu ne ndax soo gisee sa bopp nga nekk ci biir aljana itam ndax da ngaa war a taxaw mu ne noonu loo yegg ci yàlla da ngaa war askar yi la joxoon sax da ngaa war di continuer di ko liggéey
parce que mooy sa sayru bi lay doxale parce que li ngay xam yëpp ci loolu lay jógee ko ci yeneen téere da ngay fattu boobu moo la may li ngay wax moo tax bàyyi bi ne boo yeggee ba yegg foofu ba nga gis sax sa bopp ne yow yaa ngi dund waaye yaa ngi biir aljana bul naa ko waaye ndax dafa bokk ci yoonu suufi sànke mooy ñàkkaa wóolu njëyam yàlla waaye dafa bokk ci di Cheikh Tidiane sas ay taalibe mu ne nag boo demee ba yegg foofu nga ne man léegi maa ngi aljana sama yoon nekkatu bàyyi ne yëgal ne sa baay aadama àggoon na aljana te yàlla génn la moo tax aarif bu demee ba rékkeeku ba tourné at kooku mooy ci gën a diis mbugal ci kaw suuf aarif bu demee ba rékkeeku kooku mooy ci gën a diisaat mbugal moo tax bàyyi ne boo yegsee foofu na ngay moytu te na nga yeggali sa sayru ngir maqaamaat yi nga xam ne dafa ñu war a ñëwaat nga mën koo gàttu te nag nee na maqaama yi bi ci gën a rëy dëgg-dëgg ci góor yàlla yi mooy gis yonent sallallahu alayhi wa sallam jaxaran wa yàq satan maanaam nga am musaara boo xam ne da ngay jonow yonent bi te yaani yatan yaqini yatan xaqiqatan loolu rek mooy li gën a yàgg te loolu itam soo ko xamee dëgg-dëgg nag ci ngay doro mën a dégg baat yi gars yi di wax ci ngay xam lan mooy xibaadatu ci ngay xam lan mooy xoboodatu ci ngay xam lan mooy xoboodiya ñett yëpp da nga ko xam da nga xam lan mooy xibaadatu xam xoboodiyatu xam xoboodatu waaye ci ngay mën a dégg itam xam lan mooy ahadiyatu ak wahdatu ci ngay xamee lan mooy waahidiyatu ci ngay xamee lan mooy xarful munfasil ak xarful muttasil ci ngay xamee lan mooy xaahut wala lan mooy laahut ci ngay xamee lan mooy malakut wala lan mooy jabarut ci ngay xamee lan mooy naasut inna alladina amanu wa xaamilu salihat kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula xaalidina fiihaa laa yabghuuna anhaa hiwala ci fii jàmm bi fekk yeggut fii dañu ci bokkaale yàlla boo yeggee ci fii nag ci ngay dogo deñ li Mawlana Cheikh Ibrahima doon wax ne fa askaru addaayi bari'un mina shirk ki gën a néew ci ñi ma toppaale dañ ne ci bokkaale ki gën a néew ci ñi ma topp dañ ne ci bokkaale mbaa xam ngeen ne yàlla alquran ba alquran bi da kenn rek nga seedeel nga ko dañ nga ci bokkaale mooy yonent yàlla Ibrahima Cheikh Ibrahima nee na ku yegg ci fii ki gën a néew man ci ñi ma topp ki gën a néew ci ñi ma topp dañ ne ci bokkaale yàlla am na feneen foo xam ne dafa waxaat ne wala yeku qasru diine xasan muhibbana bal lillu bellu bi mahdal ataay parce que yem na boo xam na lan mooy lislaam xam na lan mooy liima xam na lan mooy ihsaan xebul ci xam ko waaye xam na lan mooy islam ci xam ci xaasutul xaas xam na lan mooy taqwa ci xam ci xaasutul xaas xam na maqaama yi nga xam ne xam benn ci jëriñ te mooy ihsaan booy nga xam ne moom la gaa yëpp réer rek ne jaamul yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis soo mel ni yaa ngi koy gis itam xamal ni moom mu ngaa gis bàyyi ne nit ki fekk yeggul fii bokkul ci man parce que boo yeggul fii yaa ngi jàpp ci xollitu diina te man ku jàpp ci xollitu diina bokkoo ci sama soppe yi moo tax mu ne man sama soppe maa ngi lay ñaan yow yàlla sama soppe xollitu diina bu mu ci am cër ñu ne ko loo koy jox mu ne dëgg diine jël li nga xam ne mooy yokku nga xam ne bu dañoo rek diinaam dee loolu la Cheikh Ibrahima Niass ñaan radiyallahu anhu bàyyi ak lii lu ko yàlla may yëpp daan dañ di dénkaane Cheikh Ibrahima daan na dénkaane lu bëri mu ne dénkaane yooyu nag faw ñi wax ko ndax dañ koy wax ngir mën a jëriñ yii nit ki dafa yeggagul mu wax ko fooy jaar ba yegg yii nit ki dafa yegg mu wax ko fooy jaar ba jëriñu ba li nga yeggoon doo ko rëcc bàyyi ne kon da ngaa war di dox sayru falladi yaliqu bil murid allaa yaqif sayruhu hatta ida lahaqa biya wa askara ala aalihi su ko defee yow xala ila cheikhi ahlam mi nii maqam bàyyi ne na ngay dox di sayru boo demee ba dab ma man bàyyi wala nga dem ba yegg ci xaal yoo xam ne soo ñëwee ne ma bàyyi xaal bii ma nekk man xamatuma ko mu ne boobaa may naa la ndigal nga dem seet sëriñ bu ma gën a kawe te loolu doo ko gis ndax wax na wa inda isal aqtaabu yawman bi masadin ra'awni wanqaadu ilayya wa ahdasu xutbu yi buñ gërëmoon ci seen masad buñ ma gisee ma gindi leen feneen fa mu ne ra'awni wanqaadu feneen fa mu ne uqaddimuhum li sahbi bistidaadi rewaar gaa yëpp buñ màndee ba xamatuñ fu ñuy dem mu ne bu ñu réeree ba xamatuñ fu ñuy dem taxaw nañ ci biir yàlla bi jaaxle ne mu ne bu ñëwee ma gindi leen teg leen ci yoon ñu ne ko xanaa doo màndi mu ne man damaa yàgg a màndi moo tax du ma màndi mukk ku màndi ma wàccal feneen fa ba mu fay wax feneen fa ñëw na wane boppam di wane gaa yi fuñ xem mu ne wali yi ak yonent yi yëpp kenn xeggul ci jëmbi yàlla yi mu ne bihi rusdu wal aqtaabu xaamu wa ursidu wa qattaraku min bahri la bahra rahma yonent yi mooy anbiyaaw yi la wax
ak taab yi xutbu yi mu ne kenn yeggul ci yàlla ñu ne ko déet ñu def mu ne ñoom ñëpp leeru xaqiqal Muhammad yi moo leen dóor ñu daanu kenn mënut a dem keneen ku yegg rek maa la fekk foofu sàngala ba nga set ma jël la sàngaat ci biir yàlla bi moo tax bàyyi ne yonentu waxtu nit jógee jëm ci yàlla dana dox sa diggante yàlla na la fi nga jëm doo fa yegg bàyyi ne la boo xamul ku mel ni man doo yegg fa qaama yusubu xayran xubban wa qiilatan yaqulu fama xayru samazai fa ma yaqulu la sabila li wasli man tuhibu fa qul la araka ziwa boo jëmee rek yonentu la fi nga jëm doo fa yegg bàyyi ne na ko man soxla boo ko yow rek laa soxla kon dafa dénkaane na buñ paree ci lii nañu dox jëm ci sayu daan na wax ne itam na ngeen bàyyi di xoote di wax ay kàllaam yi wax yi nga xam ne mooy waxi aarifiina billaahi wala waxi ñooñ xaqiqa ngeen bàyyi di ko wax waxatu nag ngeen koy waxee ci biir ñi nga xam ne soobuwuñ kon na ngeen di bàyyi di woote di wax waxi aalal xaqaa'iqa yi te ngeen soobu ci siraatal mustaqim na ngeen bàyyi di jaamu li ñuy tuddee taaxut boo xam ne da nga koy jaamu maanaam nit ki dana yegg ci yàlla ba woote xam na maqaamam iman wëññeekuwaat di jaamu taaxut te mu ne fa man yakfur bi taaxuti wa yuminu billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lanfisaama allaha wallahu samiun alim daan na dénkaane moom Mawlana Cheikh al-Islam ne képp koo xam ne dem na ba xeeñtu gëtt tawhid maa ngi koy dénk waaye day noppi maa ngi koy dénk nay beru bum de def ci mbootaay jotaay yi nga xam ne ay am doo nga fa nekk nga xam ne ñoom duñ dajee ci topp yàlla mukk rawatina nag nga toog foofu di fa wax tawhid wala ngay wax ay asrar ci seen kanam bàyyi ne na wax la mu annal kasfu asrar rububiyyati bayna al mahjubina asadu inda allahi min al haram toog ci biir mahjub yi nga xam ne yàlla dafa leen yéeru kenn kiiraay yi dañu nga fay toog di tudd ay maqaamat ay xaqaaiq yi nga xam ne dafa foor bàyyi ne nag xam leen ni moo gën a foor sax moo gën a dëgër sax bàkkaar maanaam moo gën a tat ak mbugal ci ki nga xam ne nii amagul loolu kon nag lu tax parce que dafa wax ne sururu rijaali quburul asraar dënni góor yàlla yi fi la yàlla denc ci mbootam daan na wax ne fa nahnu saadatul malabiyat fa saxnu naa satrul maqaamaati wa tarkul karaamaati kullu zi hirfatin fi hirfatihi wa kullu zi soxlin fi soxlihi laa tad'u dahwa wala mays wala xususiyati wala naxtamma bil xukm wala naxtamma bi xarqil awaari wal ixbaari bi xusufaati nuraaniyati wa sulmaaniyati bàyyi ne ñun ñooy sang malaamati yoon kon ñun sunu mbir mooy nëbbu maqaama yi bàyyi di woote ay karaama borom mécc mu nekk na nekk ci méccam borom soxla bu nekk na nekk ci soxloo bu leen wootee woote yoo xam ne du dëgg bu leen wootee loo xam ne fan la bu leen wootee woo xususiyaat jagleel leen yàlla jàpp te bu leen yittewoo di wane ay xar baax bu leen xibaar yi seen ko suuf ndax waxoon na si Daara Ousmane Ndiaye ne ko wala la tukallimu fil ilmi baatin wala axbaaru bil kusuuf wa maarif man du ma wax ci xam-xamu baatin du ma xibaar kenn samay kusuufaat du ma wax sax sama maarif isaara lay def te isaara yu ndaw la dama lay kosi rek pour nga yëg bàyyi ne na ngeen def na ngeen moytu yooyu waxam ne ne wali annana waarisul muhammadiyuun ayatuhu fil qalbi wa hiya an takunu fi kulli nafasin yasdaadu xilman wa xaalan wa sawqan fa ayatna fi qulubi kama ayatna fi qulubina kama anna ayatu xayrina fil afaq bàyyi ne ne ñun waarisul muhammadiyuun te waarisul muhammadi ay kawtéefam ci xolam lay nekk ci sa xol bi nag mooy nga fexe ba nooy goor nooy nga fexe dooleeku ci xam-xam dooleeku ci xaal dooleeku ci sawku bàyyi ne ne ñun suñuy kawtéef ci suñu xol la nekk suñu sayru itam ci suñu xol la zayruna bil qalbi la bil abdaani suñu dox jëm ci yàlla ci xol bi la du jëmm yi bàyyi mu ne kenn ni nga xamee ne keneen ku dul ñin nag say kawtéef ci si gox yi rek la nekk sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim mu ne ñun nag suñu kawtéef ci suñu xol la bokk daan na dénkaane nañuy dellu jëm ci yàlla fii kulli lahzin ndax nee na fa innal humuum wal humuum wal ahzaan kulluhaa sababuhaa ghaflatun anillah tiitaange bu bëri géeg njàqare bu bëri géeg natt yu bëri yi bàyyi nee na ngeen dellu ci yàlla loolu lépp sàggan la koo dégg fu mu toll naan man de dama am problème dama tiit dama def nangam bàyyi mu ne da ngaa sàggan ci topp yàlla rek ndax sabab bi yëpp mu ngi jógee ci sàggan topp ci yàlla daan na dénkaane itam na ngeen di bëggante te yàlla tax na ngeen di xormaal rawatina taalibe Seydi Ahmed Tijaani Seydina Cheikh radiyallahu anhu ba muy wax inna lana martabatan indallahi tanaat fil qalbi ila haddin yaxrumu zikruhu wa ibzaahu ba wax ja jeex
am nañ maqaama boo xam ne toll na ci yàlla ci kawe boo xam ne xaraam na mu koy tudd mu ne su ma ko tuddoon ñi wax ne ñoo gën a xam yàlla ci kaw suuf ñooy dajeeg man dagg sama doq gi ne ma kii nag li mu wax dafa ëpp dañ ko war a rey loolu nag moo daloon maamam ñi ne Seydina Ali la ñu ne déedéet Seydi Abi diida la ba may wax ne ta'ammalat suturul kainati fa innaha min al mala'i al ahla ilayka radail mu ne laqad qultu fiha law ta'ammalta satraha ala kulli shay'in ma qala Allahu batina feneen fa mu waxaat ne safaa'un wala maa'un wa lutfun wala hawan wa nuurun wala naarun wa ruuhun wala jasm waaye ba may jeexal dane maa ngi xam-xam yoo xam ne su ma ko waxoon ñu dagg sama doq ndax dañoo wax ne man mii jaamu ko ci këram laa parce que li ma wax dafa rëy Tijaan nee ne maqaama ñam ci yàlla toll na ci kaw foo xam ne bu ma ko waxoon ñi foog ne ñoo gën a foor ñooy dagg sama doq mu ne waaye nag ñi ko xamul rek ñoo koy wax mu ne waaye maa ngi leen di dénk képp ku nekk ak sama taalibe bi ci dëkk bis boo ko laalee ba xolam tàng doo dee ci gëm yàlla Tijaan nee ne sama taalibe bi ku tàngal xolam doo dee ci gëm yàlla bala ngay dee wilaayatu bu la yàlla mayoon dana ko rékki ba mu set ak foo mënti toll ci yàlla Tijaan nee na doo dee ci gëm yàlla moo tax mu ne maa ngi leen di dénk ngeen bëgg xormal taalibe Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ndax fa innahum wallahi masalatu qabla ku bëgg a tarxees rek day ñàkkee xormal taalibe Seydi Ahmed Tidiane fa man waqa fi qatirihim fa la rabbu ma yuayiduhu min zaaka wa farru min jamii al muxaalifaat bàyyi nee na ngeen di daw di merloo taalibe Cheikh Tidiane mu ne bëri na ku tàbbi ci loolu merloo ko wallahi dana la yóbbu ci géej wala mu yóbbu la ci xalokaan bi bàyyi leen nag na ngeen di daw itam mbooleem loo xam ne yàlla dafa ko bañ bàyyi leen maanaam na ngeen di daw di wuutee ak ndigale yàlla yi ak tere bu leen ko def bi zahiri wal baatin fa inna al muxaalafatu awamirullahi adalla dalilun ala bu'di anillahi wal aysu billah bàyyi nee ne ndax gis nga di wuutee ak ndigale yàlla yi ak tere mu ne bu leen ko def parce que nag wuutee ak ndigale yàlla yi mu ne mooy li gën a tegtale rek ne kii ku sëri yàlla te yàlla nañu yàlla musal ci sëri yàlla kon mu ngi leen di dénk itam ngeen topp seen muqaddam yi ci luñ leen digal ci lu baax jël leen ngeen defee ko luñ leen tere ci lu bon jël leen ngeen defee ko te loolu nag mooy tànn gi yàlla tànn xeetu yéen ci Yàlla Muhammad kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari yàlla nee na lii du dara li ma leen tànn du dara li ngeen di digle lu baax di tere lu bon la bàyyi leen kon na ngeen di topp seen muqaddam yi di def seen ndigal bàyyi seen tere ndax man dallaka ala llaahi faqad attabaaka wa man dallaka ala dunya faqad xaanak wa man dallaka ala llaahi faqad rahak yal na yàlla def ñi dëgg dëgg taalibe Cheikh Ahmed Tidiane yal na yàlla boole ñu ci soppeem ya bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullah